man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Baramien TV yéen yéen a wóolu baay allah ya allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ziara di leen ndokkeel yéen mbokk yi alhamdulilah di ci jiital Seydi Omar macha allah. Alhamdulillah mi ñuy faciliter l'invitation yi ci alhamdulillah Baramien TV pour ñu seddoo tuuti ak jaami yàlla yi as tuut si ñu yàlla jagleel ci xam-xam alhamdulillah di ci sant yàlla bu baax di ñaan yàlla mu dolli dayman ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru koor wi di jiital quand même ziara ak ndokkeel xalifa bi Cheikh Mouhamed El Mahi ak njaboot Cheikh Ibrahim yëpp ak imaamu Medina Baye ak porte parole bi alhamdulillah ak muqaddam Cheikh Ibrahim yëpp taalibe Baye yëpp alhamdulilah ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal yàlla di sàkku ci ñoom ñaan alhamdulilah di ndokkeel suñu sëriñ di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo alhamdulilah nga xam ne lii yëpp macha allah moom la di sant ci làmmiñam nag di fi gërëmee sang bi Mawlana Cheikhul Khayri suñu sëriñ alhamdulilah di ñaan yàlla ñun ñëpp moo may ñu fekkee alhamdulilah li nga xam ne mooy événement bu mag boobu di alhamdulilah màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci doxu alhamdulilah jant di milania fële ci Boubacar tombe nag également xew-xew bu rëy di tiis boo xam ne macha allah ñun ñëpp nangu nañ ko di ndogal yàlla di wàññeeku noppalu Seydi Mouhamadul Khayri di frère ci Maulana Cheikh ñoo bokk ndey ak baay di ko xam ne alhamdulilah mag la woon ci biir mag ñi. doy na rek ñu ne mook Cheikhul Khayri ñoo bokk mu ngi mel ni doy na rek ñu ne alhamdulilah mook Cheikh Ibrahim ñoo bokk war nga xam ne kooku màgg la famille Khayri aussi alhamdulilah ñoom it alhamdulilah xam nañ leen depuis seen i wayjur alhamdulilah Seydi alhamdulilah Cheikh Sidi wul Khayri seen wayjur wu góor alhamdulilah ak Zeyda Fatima Zara ñu gënoon ko xam ci daaya ilallah nga xam ne Thierno nettali nañu ne école Seydi Mohamed El Mishri radiallahu taala anhu moo doon directrice bi ñu bëri moo leen womatoon yor seen suluk ci yàlla seen seyru ci yàlla alhamdulilah di seyru fi la ñooñu ay mag dëgg lañ woon ci yàlla xamuñ woon lu mooy bàyyi bëgguñ woon lu mooy bàyyi jaay seen càng gi sax alhamdulilah jëndee ko seen soxbatu ak Cheikh Ibrahim Niass alhamdulilah bi nga xamee ne Mishri wax na waxam bu rëy boobu radiyallahu anhu ne suñ doon yónni ndaw ci xadra yàlla Mouhamadul Khayri mii la ñuy yónni alhamdulilah kon kooku mag la woon boo xam ne moo wàññeeku alhamdulilah kenn bu rëy moo wàññeeku ci faydu bi alhamdulilah ci tariqa bi alhamdulilah ci diin l'islam waaye li Baye waxoon rek mu ne deewuñu yàlla bi Alaaji Mod Zeynab radiyallahu anhu wàññeeku mu ne alhamdulilah kenn ci xaritam yi mu ne toog ne diir bu yàgg rek mënu koo jaale gis ni meloon yaakaar naa benn préfet bu ñuy wax Ndiir gis ni meloon ak Mohamed Zeynab bi mu ko waxee Baye nag Baye ne ko Mohamed Zeynab dafa mel ni ku duggoon kaso ñu génne ko mu ne Baye kon noonu la dee mel mu ne deewu ñooñu yàlla deewu Mohamed Zeynab laa wax waaye kii it li ma ci jublu moo tax mu indi exemple bi alhamdulilah dafa noppalu dafa mel ni ku duggoon kaso génn ci kaso liggéeyal na l'islam liggéeyal na tariqa tijaan dimbale na dëgg-dëgg Mouhamed El Mishri ci kandoom ak Cheikh Ibrahim dimbale na dëgg-dëgg Maulana Cheikhul Khayri ci mission bi nga xam ne moom la ko yàlla yan nga xam ne du dara lu mooy bay teelu Cheikh Ibrahim du dara lu mooy gën a vivifier et alhamdulilah liggéey bi nga xam ne vivifier et continuer aussi liggéey bi nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahim sëriñam sangam moom la fi bàyyi njaboot Cheikh Ibrahim yëpp nangul nañ leen njaboot Cheikh Ibrahim yëpp gërëm nañ leen nangul nañ leen seenug mbaax nangul nañ leen seenug taalibe nangul nañ leen seenug njub alhamdulilah depuis seen i baay it ba léegi alhamdulilah ak seen wayjur loolu lañ leen xamee ci Medina Baye donc ñu ngi koy jàll alhamdulilah ki ñu gën a jege Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo di ko jàll jamaa bi yëpp alhamdulilah di ko jàll Maulana Cheikhul Khayri alhamdulilah di ko jàll xalifa bi Cheikh Mohamed El Mahi ak njaboot Cheikh Ibrahim di ko jàll taalibe Baye yëpp di ko jàll tijaan yëpp di ko jàll umma bi yëpp incha allah yal na yàlla yërëm jéggal alhamdulilah tey dina dajeeg mbaaxu yàlla allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim alhamdulilah ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn paragraphe bu ñu ubbi woon ci tëj liggéey bi nga xam ne alhamdulilah jëloon nañ ko ci maqamat diin
am na luñ ci jot a waddal alhamdulilah ci épisode yi passé ci kàllaama nasaraan ñu bëgg a leeral tuuti ci wolof rek ne maqaamaat diin yi ni ngeen ko gisee ak ni ngeen ko xamee alhamdulilah émission yi passé niñ ko expliqué noonu rek la alhamdulilah l'islam daal yemul ci seede ne yàlla kenn la yonentu sallallahu alayhi wasallam mooy ndawam julli juróom woor weeru koor joxe azaka aj màkka alhamdulilah loolu mooy fondement bi loolu mooy 5 keno yi nga xam ne mooy l'islam waaye am na dégg-dégg bu ne ci biir maanaam am na forme boo xam ne bu nëbb la ce qu'on appelle la forme ésotérique loolu moo lay yóbbu ci liimaan mooy bi nga jaamoo yàlla ak jëmm ji alhamdulilah war nga dem ba xol commencé jaamu yàlla maanaam ba nga commencé dugg daayira bi nga xam ne mooy daayiratul fadli mooy daayira zikrullah taala nga xam ne su boobaa nag xol bi mooy commencé jaamu yàlla nga war a demit ba yegg ci jamono ji nga xam ne xol bi ak cër yi ñu ngi jaamu yàlla su cër bi jaamu yàlla xol bi mooy tëbbu jëf ji moo tax jaamu gi daf lay neex da nga koy def ngir bëgg gi nga bëgg yàlla loolu la bay wax suñuy julli bëgg yàlla tax suñuy woor bëgg yàlla tax ay waxam dafa rëy alhamdulilah léegi nag ci niveau bi nga xam ne mooy bu njëkk bi waxoon nañ ne dinañ leen indi tegtal yoo xam ne alhamdulilah ci lu leen gën a jege la ñu koy dund comme ni ko Cheikh Ibrahima Mahmoud Diallo di indi donc lii yëpp alhamdulilah benn laf buñ téye la rek ci liggéeyam comme moom ni mu téye laf ci liggéey Maolana Cheikhul Khayri téye laf ci liggéeyu Cheikh Ibrahim noonu la rek ainsi de suite ba mu yegg ci borom bi subhanahu wa taala dafay faral di wax ne su borom kër gi wuutee dépasse ba ñëw jox soxnaam cycle wut dépasse bi jeex na su soxna si demee marché togg ba mu ñor teg bool bi cycle lu jigéen bi li mu waroon def cëram jeex na li des nag mooy 3e cycle bi nit ñi wël boor bi wër bool bi alhamdulilah lekk ñam wi moo dugg ci yaram wi jëriñ leen li taxoon ñu wuti dépense foofu mooy lixsaan bi mooy fi mbir mi jëriñee foofu ngay gisee kii wuti woon ak ki doon togg daje ñoom it ci bool bi moo tax fële ci lixsaan da nga fa gis l'islam ak liman daje nii rek la moo waxoon ne usine bi ñi nga xam ne alhamdulilah ñu ngi liggéey ci usine gis nañ ne soo amee li ñuy wax matière première maanaam li nga xam ne mooy comme bi nga war a liggéeyee produit mooy cëslaay bi nga war a liggéeyee alhamdulilah produit bi nga soxla loolu la ñuy wax matière première waaye matière première bi dafa am loo ci jublu soo xasee ba am matière première bi rek étape boobu jeex na muy l'islam donc l'islam est une matière première donc mënoo ko consommer noonu en brut donc mën nga quand même alhamdulilah sax parce que nag alhamdulilah mat gi soo demee ba mat nag ci lixsan bi ñuy wax alhamdulilah da ngay gis waajooju rek dafay matee l'islam bàyyi sax wax na innamal kaamil man qad jamaa bayna al maqamayn fa haza man sa jahalana allah min allazina qad jazaba haqqan wa yasluk donc ki mat ci yéen mooy ki boole ñaari maqamay charia ak xaqiqa moo tax ñooñ xaqiqa ahlu xaqiqa ñooy ahlu charia fala budda alhamdulilah loolu imaamul Malik waxoon na ko alhamdulilah suufi yu bëri aussi macha allah wax nañu wax jooju alors léegi nag ki nga xam ne ala kulli alin alhamdulilah am na matière première bi daf koy liggéey di liggéey matière bi di ko liggéey alhamdulilah ba matière bi yegg si niveau boo xam ne ba matière bi yegg si niveau boo xam ne alhamdulilah niveau boobu dinañu permettre à la kulli alin ñu mën a am ce qu'on appelle ce produit là produit bi aussi su demee ba pare alhamdulilah dinañu quand même emballé ko écoulé ko sur le marché alhamdulilah ba jot li nga xam ne mooy encore revenu bi nga xam ne mooy chiffre d'affaires bi nga xam ne moom lañ ci doon xaar donc gis nga 3 étapes yi ñëw na c'est l'étape maintenant de la quête ou bien de l'obtention de la matière première. Deuxième étape bi mooy l'étape de la production fi ngay demee pour quand même defar produit boobu soo demee ba produit bi mat quand même nga génne ko usine bi nga emballé ko écoulé ko sur le marché jox ko les commerciaux ñu jaay ko et alhamdulilah étape boobu mu ngi jeexee quand même fi ngay dajalee aussi lii ñuy wax alhamdulilah chiffre d'affaires bi nga ci am muy 3e étape bi de la matière première ba fi nga ko amee première étape c'est l'islam matière première boobu nga koy liggéey di ko liggéey ba mu nekk produit alhamdulilah fini. Deuxième étape liman produit fini boobu nag nga écoulé ko sur le marché bu obtenir ce qu'on appelle alhamdulilah cet argent quand même que tu espérais avoir quand tu investissais donc loolu ñetti étapes yi quand même mooy tegtal diina xam nga yàlla dafa wax ci alquran sanurihim ayatina fil afaq wa anfusihim ayatan bayna lahum annahu alhaq dinañ leen won suñuy kawteef ci li leen wër ak ci ñoom ba ñu xam ne man yàlla man may dëgg yàlla beneen laaya ci alquran wax ne zalika bi anna allaha huwa alhaq yàlla moom mooy dëgg beneen laaya wax ne wa anna ma ta'buduna min dunillah huwa al-batil tout ce que tu énumères en dehors de Dieu c'est zéro donc ça veut dire que alhamdulilah yàlla rek moo fi ne lépp looy énumérer it sha'n la min shu'unillah kon kañ ala kulli halin borom bi subhanahu wa taala
moo fi nekk. donc ñetti étape yi nag ci diina kalima bi di laa ilaha illallah la mooy fi nga ko tuddee fi nga progressé jël yoon pour yegg ci ak fi nga amee fusion ak kalima boobu alhamdulilah bu njëkk bi nag sufiyanke yi wax nañ ne li muy tekki alhamdulilah mooy laa mahbubu bi xaqin si wala alhamdulilah mooy fi nga tuddee baat bi nga xam ne di nga wéral ne amul kenn kuñ war a jaamu lu mooy yàlla wala nga xam ne jaamu ko am na njëriñ wala ñàkk koo jaamu am na lor lu mooy yàlla tabaraka wa taala. deuxième étape bi alhamdulilah di laa maqsuud bi xaqin alhamdulilah illallah ci wàllu jubluwaay jël yoon wala jublu nit ci mboolem xaajo mboolem say bëgg-bëgg amul ci kenn kooku war a def lu mooy yàlla subhanahu wa taala. bu mujj bi nag laa mahbuba bi xaqin si wala amul nag jëmm joo war a jokkal alhamdulilah mooy daje biñ waxoon lu mooy borom bi subhanahu wa taala. gis nga ñetti maqaamaat yi alhamdulilah ñëw na ci kalima boobu laa ilaha illallah. moo tax l'islam lii man lixsaan du dara lu mooy comme bi di laa ilaha illallah. alhamdulilah première étape bi di l'islam ki nga xam ne moo ko yenu di ko exercer moom la ñuy wax muslim. deuxième étape bi di liman nga xam ne mooy ngëm ki ko yenu moom la ñuy wax alhamdulilah mu'min. troisième étape bi ki ko yenu di ko dund moom la ñuy wax muhsin. kon muslim la mu'min la muhsin la. ci muhsin bi nag la mbir mi nekk parce que yàlla dafa wax ci alquran ne man aslama wajhahu lillah huwa muhsinun. képp koo xam ne jébbal na kanamam yàlla mu ne kooku mooy muhsin bi mooy ki nga xam ne yegg na ci perfection mooy ki nga xam ne moom mu ngi sellal. parce que ki jébbal kanamam soo ne kanam rek wax nga jëmm wax nga nit ki entièrement mooy ki jox boppam yàlla ki jébbal jëmmam yëpp yàlla nekkam yëpp yàlla dundam yëpp yàlla amatu ci dugg amatu ci génn wa huwa muhsinun kooku mooy ki nga xam ne moom mooy sellal. muhsin bi nag mënoo ko am lu mooy jokkoo ñëw parce que jokkoo bi mooy buntu ci nga yegg dëgg-dëgg ci perfection bi nga xam ne alhamdulilah amatul limite. donc lii moom nag moo indi l'islam liman lixsaan. alhamdulilah am na par rapport alhamdulilah bu sëriñ bi di indi Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo alhamdulilah yàlla fay ko mbaax mu ne ki nga xam ne xamul ne beurre ci meew la jógee suñ ko indilee beurre wala fromage ne ko lii meew la woon te meew nekkoon liquide lii nekk benn matière substance booy laal léegi benn matière bu dëgër alhamdulilah su xamuloon fi mbir mi jaar ba nekk fromage mën na wax ne meew mi du fromage waaye fromage bi la dañ ko liggéey mu am ci transformation bi mu jaar nekk fromage. ki nga xam ne lim xamoon ci dugub mooy tiim ko di ko ngëriñ ñu andil ko cere ju nooy neex simal ko jox ko su xamuloon ne dugub ji la ñu wol liggéey ko ba mu nekk cere su boobaa mën na jàpp ne lii du cere ji mën na ko démentir. si vous voyez cette divergence parmi les musulmans yu gën a bëri parce que ñenn ñi du ñuy xam ne mbir mi da nga yegg si ci quintessence am waaye am na foo jaar ak matière bi ba mu yegg si foofu su fekkoon xam nañ ko rek d'emblée yi ci des dinañ ko mën a nangu te loolu li koy leeral alhamdulilah mooy daayira tasawuf bi nga xam ne waxoon nañ ko sànq alhamdulilah ba tuddal leen sufiyanke yu mag yoo xam ne ñu mel ni Ibnu Arabi al-Xaatimi alhamdulilah nga xam tuddoon nañ ko ci émission bi alhamdulilah ñu mel ni Mansour al-Hallaj alhamdulilah ñu mel ni Imaamul Ghazali alhamdulilah ñu mel ni Ibn Atayillah as-Sakandari alhamdulilah ñu mel ni Seydi Hasan ash-Shazili alhamdulilah ñu mel ni Seydi Ahmad al-Kurdi Seydi Abdul Qadir Jilani alhamdulilah ba ci ñi nga xam ne ñoo yoroon ngir yi ba ci Seydina Cheikh ñoo ñëpp ay sufiyanke yu mag lañ alhamdulilah ba ci ñi nga xam ne ki nga xam ne alhamdulilah ñu bëri ci ñoom di weddi sufi dañuy référé wu ci moom di imaamu Suyuti nga xam ne ci xajatul widaaya xadis bi nga xam ne Seydina Aboubacar Siddiq solo na ko nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdulilah prédire na foofu déjà tariqa tijaan parce que wax na ci istixfar alhamdulilah wax ci ay la wax ci salaatu ala nabi bàyyi nag mu ne moom mooy wax ci boromam moo tax mu njëkkee istixfar teg ci salaatu ala nabi teg ci ay la door a indi salaatu ala nabi waaye ca disposition tariqa ba istixfar la salaatu ala nabi ay la wax que foofu borom bi la ak moom waaye suy wax ci borom bi day suufeel boppam alhamdulilah ñooñu ñëpp ay suufiyanke lañ ba ci ñun suñu ñi nga xam ne depuis Seydina Cheikh ba yegg si ci jamono ñoom Haj Abdoulaye Niass alhamdulilah suufi lañ moo tax suufiyanke yi ku leen génnee ci l'islam et alhamdulilah benn ténor dootul gis ci l'islam et ce que les gens n'ont pas compris le tasawuf islamique moo nekk ruux ci diina wala moo nekk alhamdulilah lii ñuy wax pneu yi nga xam ne moom mooy dawal oto bi parce que oto su amul ay ruux
du mën déplacé wu roue yi nga xam ne mooy permettre le véhicule mu déplacé wu exactement noonu la tasawuf mel ci diina tasawuf daal moo taaral diina parce que tasawuf moo tax formation ci diina mën a nekk moo tax soxbatu ci diina mën a nekk moo tax jékki waay ak ñooñ yàlla yi kuunu ma saadiqiin bi alquran wax mën a nekk topp bi nag alquran moo ko définir parce que tasawuf ci topp nga koy amee le suufi mënoo nekk rek ne dama bëgg a nekk suufi jël say téere ji jàng jël say kurus dog say wirdu di wirdu say adat non demeewul noonu parce que quand tu es malade tu peux pas aller à la pharmacie dire le pharmacien de vous vendre un médicament quelconque jox ma médicament mu jox la et alhamdulilah ngay naan num la neexee déedéet da ngay dem consulter un médecin lui il est habilité mu consulter la ba pare diagnostiquer la gis maladie bi bindal la ordonnance nga dem ci pharmacie mu jox la ordonnance biñ la bindal la posologie boo koy naanee mais alhamdulilah soyons conséquents soyons cohérents. Tu l'acceptes maintenant à ces médecins du corps, il faut l'accepter aux médecins du cœur. De cette même façon aussi soufi ñun la ñuy jëlee nit ki encadré ko jox ko ay comprimés muy zikr yi nga xam ne askar yi muy wérdu ba pare jox ko nombre bi mooy posologie bi rek 100 suba 100 ngoon et cetera alors loolu rek la c'est la même chose amul benn différence. mais laaya bi rek sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum yàlla mooy wane ay kawtifam ci li ñu wër gox yi ak ci ñun loolu yëpp ay exemple la yoo xam ne alhamdulilah ñi koy xam na mooy ulil albab ñi nga xam ne yàlla melal na leen ci alquran allazina hum yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim mooy ñi nga xam ne ñu ngi tudd yàlla suñ toogee suñ taxawee maanaam suñuy dox suñ taxawee suñ toogee ak suñ tëddee forme yooyu yëpp ñetti forme yooyu ñu am soit nga taxaw rek wala nga toog wala nga tëdd te forme yi yëpp ñu ngi tudd yàlla ñooñu ñooy ulil albab yàlla melal na leen alhamdulilah ci Ali Imran alhamdulilah ulil albab yooyu nag ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla di wax ne ay léebam ñoom la ñeel mooy ñi tudd yàlla daayiman te ñooñu ñooy wali yàlla laaj nañ Cheikh Ibrahim Niass andi na ko ci Kashful Albas wali yàlla yi ñun leen xamee alhamdulilah mooy ñi nga xam ne ñu ngi tudd yàlla daayiman biñ laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wali yàlla yi ñooy ñan ñu laaj ko ne melal leen ñu xam lañ mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy daje te du dara tax àddina taxul dara taxul waaye ngir yàlla rek moo tax du séddoo koomu àddina du séddoo dara madda waaye wax ci yàlla dimbalante ngir yàlla bëggante ngir yàlla di joxante ngir yàlla di demante ngir yàlla ci la firi laay bi nag xanaa ila awliyaa illah laa xawfun alayhim wa laa hum yahzanun wallazina amanu wa kaanu yattaqoon mooy ñi nga xam ne duñ tiit ci àddina duñ tiit ci àllaxira li leen ko may wallazina amanu wa kaanu yattaqoon ñoom dañoo gëm yàlla ba pare dañoo ragal yàlla lii moo tax duñ tiit ci dara parce que su boobaa ci yàlla la ñuy wéeru te soo wéeroo ci yàlla fa alallahi falyatawakkalil mu'minun wa man yatawakkal ila allah fa hasbuhu hasbiya allah wa hasbuhu hasbiya allahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'mal nasir borom bi mooma doy ci moom laa wéeru ni'mal mawla mooy borom wa ni'mal nasir moom mooy delluwaay ñii ñooy wëllu yàlla alhamdulilah ñii nag ñooy ñi nga xam ne ci diina ji ñoom la yàlla jagle ñuy yar ci diina ji ñoom la yàlla def ñoom ñoo jiite turuq yi moo tax du ma dëñ di wax ne tasawuf xeetu yarin la c'est une éducation spirituelle ci biir diina waaye yarin boobu alhamdulilah ñi nangoo am sëriñ ñoom ñooy nangu ñu yar leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu yàlla yónni mooy exemple bi partout et pour tous les temps laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kaana yarju Allah wa yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Nous vous avons envoyé un exemple hors pair qui n'est rien d'autre que le rasul sallallahu alayhi wasallam nooy lekk ni muy lekkee nooy sëy ni mu daan sëy nooy doxee ni mu daan doxee nooy julli ni mu daan julli xaj noonu mbooleem xeeti ibadaat yi ni mu ko daan defee la koy defee lañ ko war a defee lii moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk exemple bi nga xam ne moom moo nekk suñu royukaay alors yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam moom du deñ alhamdulilah daayiman maa zaala rasul sallallahu alayhi wa sallam yataraqa fi butul atalaan li Baay wax mu ne rasul sallallahu alayhi wa sallam dañul di yéeg ci biir lu nëbbu ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo fi nekk wa maa huwa ila al mustafa lil munadili il n'est que le prophète sallallahu alayhi wa sallam qui reste là dans ce voyage infini et alhamdulilah fu yàlla di yàlla rek mu nekkal ko fa mazar et alhamdulilah nekkal ko fa jëm moo tax mazahir yi duñ dara lu mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam barab yi ñooy wute rek ak jamono yi waaye moom rek moo fi nekk jëmm yi aussi ak der yi di wute waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo fi nekk donc l'islam ngoog alors pour revenir maintenant dans le vif du sujet c'est-à-dire sur l'essentiel mooy comprendre ne nit ñi jullit ñi war nañ xam ne bi nga nekkee jullit nga ne jullit nga il faudrait que nga jaar ci maqama muslim ñëw ci maqama mu'min door a ñëw ci maqama muhsin te soo amee muhsin nag fii la yàlla di waxee man aslama wajhahu lillah
fa huwa muhsinun képp ku jébbal boppam yàlla kooku moo nekk muhsin boobu nag fi ngay amee ce qu'on appelle la fanna fi ngay amee ce qu'on appelle alhamdulillah après avoir obtenu la jazbu am na nag li ñuy wax jazbu rabbani mooy fi nga xamee ne jaam bi sentir na la nécessité d'aller voir un cheikh parce que xol bi mu ngi koy laaj li nga doon dundee mënatu la suur bëgg nga nag amaat beneen profusion à un autre niveau su boobaa nag alhamdulillah nga jóg yittewoo wuti sëriñ et dans maintenant cette condition c'est ça qu'on appelle jazbu rabbani parce que xadra bi moo la jazbu beneen jazbu bi nag mooy jazbu bi nga xam ne rabbani borom bi moo la jazbu mais nag jazbu xadra bi moo la jazbu et alhamdulillah nga jëm ci moom soo ñëwee nag ci xadra bi jazbu boobu nag finira par être ce qu'on appelle alhamdulillah la fanna et qui finira par être ce qu'on appelle la fatu l'ouverture bi doon Cheikh Tidiane di wax ne radiyallahu anhu babul lil maarifati laysa hiya al maarifa alhamdulillah si tu as cette ouverture maintenant c'est là maintenant où vous avez amené des paraboles par rapport aux scientifiques passés c'est-à-dire pour expliquer que alhamdulillah ce que Cheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala nous a légué ce que Cheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala nous a amené alhamdulillah n'est pas une mince affaire. C'est pas une petite connaissance. Le talibé de Baye, c'est un grand savant. Le talibé de Baye, c'est un homme de Dieu. Le talibé de Baye, c'est un esclave de Dieu tout court. Parce que Cheikh Ibrahim, madrasam, alhamdulillah, n'est rien d'autre que, alhamdulillah, c'est une madrasa, c'est une école et qui ne forme que des ibadallah, ay jami yàlla, et alhamdulillah, et le diplôme qu'on obtiendra, c'est ça qu'on appelle la ubodiya. Et à la Koulialine, cette ubodiya maintenant, alhamdulillah, quand tu l'as, et tu auras tout ce que tu veux en Dieu. Parce que c'est ce que Rasul sallallahu alayhi wa sallam avait. Alhamdulillah, il les anzala ala abdil kitab. C'est pas sur le Rasul, la risala ou la nubuwa, mais sur l'abdul l'esclave que Dieu a descendu le Coran. Subhanallah, asri bi abdi layla. C'est l'esclave de Dieu aussi que Rasul, c'est l'esclave que Dieu a transcendé. Et alhamdulillah, min al-mahjir al-haram, ila al-mahjir aqsahi et alhamdulillah mu jógee fa nag rañaan ba sidratul muntaha et alhamdulillah awha ila abdihi ma c'est aussi l'esclave de Dieu jaam bi aussi moom la yàlla déy lim ko déy mu tëj ko nag ne wa innahu la maqama abdoulaye maqamam mooy abdoulaye et yàlla dimbale nag arifin yi ñu dox nag ba yegg ci tur woowu nga xam ne maqama boobu et alhamdulillah moom la alquran tuddoon ne maqamam mooy abdoulaye suñ demee ba dajeek moom alhamdulillah war nga xam ne góor googu sahibul maqam war nga xam ne góor googu alhamdulillah il renferme beaucoup de choses beaucoup d'entendement mais ça nécessite aussi un travail énorme pour nga xam dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Ibrahim te xam bi mënul jeex ndax balaa nga koo xam ba mu jeex rek nga far fa jógee waaye li ma bëgg a wax xam maqama biñ taxawee quand même ce qui se passe parce que ki wax wa xatama fatina mahdi wa xadana jamiu rijal al ghaib taxta qaday donc war nga xam lan mooy xatama fatina mahdi lan mooy mahdi Cheikh Ibrahim son berceau en réalité c'est quoi di nga xam ndax di nga xam foofu ngay xamee nag ubbeeku boobu mu amoon ci berceau fekk góor yàlla yi yëpp ñu ngi ci ndëggum ban ubbeeku la quand tu maintenant commences à connaître cette maqam di nga xam nag jël yoon ba xam exactement lan moo fa xew parce que Baye radiyallahu ta'ala anhu wax naa ne da nga jeexal ay mbir wala da nga jeexal benn dox mooy seyru alallah ci Baye waaye nag foofu ngay commencé seyru fii la kon li muy tegtal Baye Ñas mooy fannaaw Baye Ñas mooy bàqaw wa in day sal aqtaabu yawman bi mashadi raway nii an qaadu ilay waxlis suñ demee ba aqtaab yi réer alhamdulilah dinañ ma gis ma fëll wala bés bu ñu amee wa in day suñu am day su boobu nga xam ne mooy jeex mooy réer gi ñu wax rek dinañ ma gis man bàyyi ma fëll ma feeñ raway nii nag ma omat leen wan xaadu ilee ma laabal leen wan xaadu ilee ma womat leen waxali su ma laabal leen kon kañ bàyyi ci moom lañ réeroon kon c'était lui la fanna ci moom am la ñuy womat ci boppam ci moom la ñuy laabee et alhamdulilah moom moo ñuy quand même laabal moo ñuy womat moo ñuy laabal donc mooy fannaaw mooy baqaaw à la fois et maintenant en ce moment Cheikh Ibrahim dafa nécessiter beaucoup de questions yoo xam ne war ngeen ko poser wax na wax ci Nigéria ayna barhaamu wa ma barhaamu hatta fanu hubbi aamu wallahi walawla anani fanati fi Cheikh Ahmad fa hayamitu ayna barhaamu ana barhaamu wa ma barhaamu lan mooy barhaamu hatta fanaw fi hubbihi wahaamu ngeen jeex ci bëgg ko ne mes wallahi maa ngi waat ne maa ngi gëñ ne wala suduloon ak anani man fanati fi Cheikh Ahmad waaye mitu jeex gi ma jeex ci suma sëriñ Cheikh Tidiane gàcce rey ma wax ji doy na war te soo seetee daf ne wama barhaamu lan mooy barhaam Cheikh Ibrahim n'a pas dit waman barham qui est barham il a dit wama barham lan mooy barham dès l'instant qu'il se pose la question de savoir ou bien qu'il les pose la question de savoir lan mooy barham Cheikh Ibrahim devient une entité. Ce n'est plus une personne. S'il voulait parler de la personne en tant que fils de Haj Abdallah, alhamdulillah, et de
soxna Aïcha Diankha radiyallahu anha il allait dire waman barham mais il a dit wama barham loolu rek war nañ ci bàyyi xel ne Baye war nañ ko jàng war nañ jàngat Baye war nañ tey ci Baye war nañ xool mbiru Baye bu baax. Cheikh Ibrahim n'est pas quand même une mbir moo xam ne da ngay ñëw rek ala kulli alin taalibe Baye la nekk ca la neex comme suma classe gi déedéet jaam nag soo xamee ne dëkkmal na mbir dëkkmal mbaax ba yegg si ci mbaax alhamdulilah lépp loo xam ne alhamdulilah jiitu woon na mbaax googu yàlla jéggal na ko yàlla effacé na ko xissa bi ci Seydina Omar alhamdulilah nettali nañ ko yonent yàlla Seydina Abbas aussi alhamdulilah nettali nañ xissa dafa toog rek macha allah di dëgmu lu yàgg di xaatir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan la yow sama baay Abbas mu ne damay xalaat rek Abbas nangam ak nangam mu ne boobu wéy na Abbas boobu wéy na ndem daayira charia moo mën a def loolu waxuma la ak daayira tariqa waxuma la ak daayira xaqiqa niveau boo ci yegsi rek la nga defoon ci bàkkaar avant yàlla jéggal na la ko ndax dox nañ la matuwaay yu ko jégg waaye nag bu ci demaat da nga war a yor comportement boo xam ne digne maintenant à cette daayira comportement boo xam ne digne aux compagnons quand même très méritant aux compagnons de cette daayira quand même de cette daayira loolu la alquran wax jaam bi bu mu nekk di xaatir bàkkaar yu mu def alhamdulilah mag ñi sax wax nañ ne say ñaawteef nga koy xalaat di ko tuddaat loolu baaxul war nga ko ginnaaw wan ko ginnaaw rek parce que Dieu quand même a amené des moyens de se repentir et qu'il l'accepte aussi inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhir yàlla bëgg na kuy tuub parce que les moyens sont là pour se repentir vers le Seigneur fatubu ila bariyakum et il nous a donné les moyens fatulu anfusukum maintenant soo demee ba bakkan bi nga labal ko ci yàlla bàkkaar toppatu la bàyyi nee na dalalun bi zati la aydul hidaya jëmmi njub daal mooy jeex ci jëmmi yàlla su boobaa alhamdulilah benn bàkkaar toppatu la alquran sax ñi nga xam ne sax yegg seeguñ foofu alquran dalal na seen xel mu ne ay yow mi nga xam ne alhamdulilah labal nga sa yaram rey nga sa bopp wala yàq nga sa bopp ci mooy yàlla laa taxnatu min rahmatillah inna allah xafiru zunuba jamian yàlla moo bëri yërmande laa taxnatu min rahmatillah bul yenkeeku ci yërmande yàlla inna allah moom yàlla xafiru zunuba jamian yàlla dina bàyyi bépp bàkkaar loolu nag alhamdulilah war nañ ci jàngee ne jàmm bi bu mu rekkeeku bul wax ne rek man ñii li ñuy wax mënuma ko am ñii lii mënuma ko xam lii mënuma ko dund lii daal dañ ko jagleel benn communauté wala benn parti wala benn sant benn askan loolu amul ci dina yàlla ñëpp lay waxal alhamdulilah bi shifa hamma d'une manière générale Dieu parle avec tout le monde maintenant xusuusiya bi mu ngi amee ci par rapport aux exercices la décision c'est-à-dire fi sidqi alhamdulilah ak fi mahabbati ci la jàmm bi amee alhamdulilah xusuusiya mais jël leen tariqa tijane mooy dairatul fadli si tu prends la tariqa tijane alhamdulilah tu fais partie des gens choisis tu fais partie des gens sélectionnés par Dieu ndax Seydina Cheikh alhamdulilah mooy waliyu l'awliya c'est l'héritier alhamdulillah incontestable du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam c'est le possesseur et de la xatmiya et de la katmiyatu alhamdulillah ñaari tànk yooyu moom moo ko taxawee te moom la teg ci ndoddum mboolem wali yàlla qadama ya atani ala rahmati kullu waliyin lil donc Seydina Cheikh alhamdulillah c'est le sceau des sceaux et c'est la profusion aussi de la wilaya donc ñun alhamdulillah li Baye waxoon rek ci Kashful Albas Cheikh Tidiane moomu alhamdulillah may yi nekk ci moom lottal na ñëpp waaye ñu sant yàlla bi Baye waxee ne inni xalifati tijani mawhibatan min ahmad al hadanani defe naa ci Kashfu la ko wax su ma juumee ñu baal maaq waaye daal wax na ne inni xalifati tijani mawhibatan min ahmad al hadanani moom mooy xalifa Cheikhu Tidiane alhamdulilah loolu nag ñun dalal na suñu xel pour wane ne nag alhamdulilah ñun Cheikh Tidiane lu ñuy jëflanteel faydu bi sax faydu Tidiane yi la tudd waaye mëddat bi encore Cheikh Tidiane mooy mumit bi kon ñun Cheikh Tidiane moom la ñuy jëflanteel te li feeñ ci moom it di alquran ak sunna yonent sallallahu alayhi wasallam ci moom la ñu wàccee alquran kon yonent encore la ñuy jëflanteel yonent la ñuy jëflanteel ci Baye sallallahu alayhi wasallam yonent sallallahu alayhi wasallam la ñuy jëflanteel ci Baye Seydina Cheikh Ahmad Tijani mooy li nëbbu ci moom la ñuy jëflanteel ci Baye kon kan mooy Cheikh Ibrahim kenn mënul tontu loolu lu mooy rek alhamdulilah mu wax ba doyal ala kulli alin Baye daal mu ngoog mooy ki nga xam ne mooy l'expression quand même de la science ou l'expression de la philosophie de la science Baye daal moo ñu indil xam-xam boo xam ne c'est au-delà des paramètres moo ñu indil xam-xam boo xam ne c'est au-delà des entendements soo jëlee tey borom xam-xam yi lim nañ fi léegi ci épisode bi passé ay philosophes yoo xam ne ñu tuddoon ci ki ñuy wax Socrate nga xam ne da daan yett xeer alhamdulilah tànki neen la daan doxee alhamdulilah ci biir alhamdulilah Grèce alhamdulilah di laaj nit ñi rek ay question
de le permettre nag nga nekk à l'aise loo mën a répondre moom du wax faux na wala vrai na moom son rôle rek c'était de poser des questions quand même pour xool nit ñi pour les permettre à réfléchir à penser à vivre leur vie c'était ça qu'on appelait pour les permettre aussi d'accoucher quand même de par ces réponses-là d'accoucher quand même ce que leur pensée avait englobé c'est ça qu'on appelle la maïeutique quand même de Socrate mais son élève qui est Platon ki nga xam ne moo doon wéy toppam moo tax Suxbatu yàgg na moom alhamdulilah législateur la woon li mu wax lu gën a bëri ak li mu bind ci affaire loi la alhamdulilah wax ci jeunesse bi méngoo bi ñu war a méngoo ak loi réew alhamdulilah pour équilibre mën a xam Aristote aussi wax na lu rëy alhamdulilah André Gide ba ci Thalès mi nga xam ne alhamdulilah élève bi troisième yëpp xam nañ ko théorème de Thalès ñëpp xam ngeen théorème de Pythagore pour un triangle rectangle l'hypoténuse au carré n'est rien d'autre que le côté adjacent au carré plus le côté opposé au carré et soo ñëwee aussi ci gravitation théorème Pythagore aussi da ngay gis ne da nga koy mën a appliquer foofu Thalès wax nañ ne mooy le plus grand mathématicien ce qu'ils ont dit mais ku nekk am na sa mathématicien bu mag parce que l'Europe bi nga xamee ne à l'ère catholique bi nga xamee ne christianisme déclenché na mathématicien bi gënoon mag quand même c'était Leonardo Fibonacci l'italien nga xam ne Afrique du Nord la màggee d'ailleurs moom moo jël zéro bi nga xam ne arab yi ñoo ko introduire ci biir li ñuy wax alhamdulilah les entiers naturels mooy ci compter bi ñuy compter ce qu'on appelle le décompte décimal et ñoom ñoo ko ci dugal les arabes parce que indiens yi wax nañ ne ñoom ñoo découvrir ce zéro mais signe la woon boo xam ne c'était pour marquer le vide alors soo gisee sax église bi était méfiant par rapport à ce zéro là parce que vide bi dafay niroog yàlla dafa vide nekkul alors ñoom inquiétude boobu lañ amoon moo tax quand même dañ ko doon refuser di ko refuter aussi mais c'est par le biais de quand même Fibonacci quand même que ñëpp xam nañ quand même sa suite la suite de Fibonacci moom laa fi doon wax léegi pour quand même tontu li ñuy wax le nombre d'or ou bien la proportion divine alhamdulilah 1,618 nga xam ne suite boobu moo ko andi te du dara lu mooy résultat bi nga am moom ngay additionner ak ba ko jiitu pour am ba ca topp jusqu'à quand même l'infini te boo ci jël résultat bi nga am léegi soo ko diviser ak bi précédent da ngay am un nombre égal ou proche à 1,618 mais soo yeggee ci 9e ak 10e colonne bi nga xam ne da ngay am 89 soo ko diviser ak bi ko précédé 55 da ngay am 1,618 18 à l'infini donc c'est exactement 1,618 qu'on appelle la proportion d'or et il y avait quelqu'un quand même qui parlait de ça un tout petit peu Euclide alors mais il l'avait pas développé quand même parce que Euclide il nous a parlé du triangle et alhamdulillah suma juumul et aussi de ce qu'on appelle le pi là qui est 3,14 et alhamdulillah tout ça c'est des éléments quand même qui sont importants c'est des gens qui ont beaucoup travaillé mais nag li Thierno Ibrahima Diallo di wax rek il n'avait pas la hidaya parce que la hidaya c'est Rasul sallallahu alayhi wa sallam il n'était pas musulman mais aussi cela ne veut pas dire que dañuy exclure seen xam-xam parce que tout ça c'était la lumière du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam tu peux pas concilier ou bien quand même amener ou bien partir du général au particulier c'est-à-dire du plus loin au présent et alors tu peux pas continuer ce que tu as aujourd'hui parce que théorie scientifique yi du lu dëggu éternellement parce que su doon lu dëggu éternellement Galilée ce qu'il avait dit avec ces référentiels qu'on appelle les référentiels de Galilée waaw Newton su ñëwee alhamdulillah du ko pousser alhamdulillah c'est pas refuté mais c'est quand même augmenter quelque chose sur ce que Galilée avait amené maintenant quand Albert Einstein est revenu en 1905 avec sa théorie sa fameuse équation la plus utilisée dans la physique E égale mc au carré c'est-à-dire l'énergie est égale à la masse et là aussi ça se comprend et la masse n'est rien d'autre que l'énergie engagée alors parce que plus la masse perd de l'énergie plus que la masse encore perd quand même de sa densité de masse là les physiciens l'ont déjà résolu donc ce E égale mc au carré comme l'avait amené Albert Einstein peut-être dans sa pensée il aurait pu poser, c'est-à-dire comme c'est la masse qu'il parle, son rapport par rapport à l'énergie, M est égal à E, c'est-à-dire l'énergie divisée par C au carré. C au carré n'est rien d'autre que la vitesse de la lumière dans le vide. Parce qu'une lumière dans le vide a une vitesse de 300 000 km/seconde, pardon. Et qu'il n'y a pas quelque chose qui est beaucoup plus rapide que cette vitesse-là, la vitesse de la lumière. Et par cette vitesse en seconde, tu peux calculer la vitesse en minute, la vitesse en heure, la vitesse en jour, la vitesse en année, et tu trouveras maintenant ce qu'on appelle la notion d'année-lumière. Et ça aussi, alhamdulillah, on a vécu on a eu de cette équation de quand même Albert Einstein, qui est la théorie de la relativité restreinte, qui n'est rien d'autre que, comme son nom l'indique, restreinte. Par exemple, si vous prenez, il l'a défini comme ça, si vous prenez un objet, c'est-à-dire un élément A d'une longueur d'1 mètre, et qui est en mouvement par rapport à un élément B, c'est-à-dire un observateur B qui est fixe. Alhamdulillah, la longueur de cet élément observé par l'élément B qui est fixe serait inférieure à 1 mètre. C'est-à-dire, c'est ça la relation restreinte, en réalité, ce que Albert Einstein voulait dire. Mais
À partir de 1907 jusqu'en 1915, il a terminé la relativité générale, qui n'est rien d'autre que l'inclusion ou l'introduction de la gravitation, alhamdulillah, dans ce qu'on appelle la relativité restreinte. Donc, ce qui différencie la relativité restreinte à la relativité générale, ce n'est rien d'autre que la gravitation. C'est tout simplement ça. C'est pourquoi les scientifiques disent que les moteurs scientifiques disent gravitation, il faut que, alhamdulillah, les astrophysiciens et les cosmologues, quand même, Nangulko, qui est Albert Einstein, il a fait un travail intéressant. Il a fait un travail extrêmement important. C'est sa loi la plus utilisée. Cette loi est la plus utilisée quand même en physique. Mais quand même, on ne va pas dire que Galilée, Newton, ce qu'ils disaient n'était pas vrai. C'était vrai à leur époque. Et c'était valable aussi. Mais quand Albert Einstein est venu maintenant avec ce que Dieu lui a donné, tout ça, c'est Dieu qui donne. C'est Dieu qui donne. Alors, c'est Dieu qui donne. Et que Dieu Dieu fait ce qu'il veut sur sa créature. Quand même, que ça plaise ou non aux autres, Dieu fera ce qu'il veut sur sa créature. Vaut bien quand même, alhamdulillah, se contenter de ce que l'on a et accepter ce que Dieu a donné à l'autre. Inch'Allah, tu vas vivre à l'équilibre, tu vas vivre à l'aise. Alhamdulillah, tous ces défauts du cœur, alhamdulillah, Dieu va l'enlever parce que tu vas vivre en Dieu et pour Dieu et tu n'auras pas de problème et tu n'auras que l'équilibre. Et alhamdulillah, dans ce monde. Alors maintenant, ce qu'on dira, parce que, alhamdulillah, Albert Einstein, il a parlé de relativité générale. Mais si tu sais que ce monde-là est gouverné par 4 forces, ou bien en condensé 3 forces, ou bien je dirais 4 forces, ces 4 forces-là, ce qu'on appelle les forces atomiques fortes et les forces atomiques faibles. Et encore, il y a ce qu'on appelle la force électromagnétique et également ce qu'on appelle la force gravitationnelle. Parmi ces 4 forces maintenant, la théorie d'Albert Einstein n'a tenu en compte que la force gravitationnelle. Donc cette théorie n'est pas générale. C'est général que dans ce cadre, c'est-à-dire le cadre de la gravitation, c'est-à-dire l'attraction gravitationnelle des masses. Et lui-même, il l'a défini, que ce n'est rien d'autre que l'attraction gravitationnelle, alhamdulillah, des masses, et alhamdulillah, est possible, ou bien est favorisée, ou bien est causée, ou bien est due par la déformation ou la courbure de l'espace-temps. Et cette déformation est causée, alhamdulillah, par ces masses mêmes. Et ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'espace-temps, il l'a conçu comme un bloc. L'espace-temps, il l'a conçu comme une union. Et plus que l'espace-temps déforme, cette déformation maintenant va causer maintenant les masses à suivre la trajectoire de la déformation de cet espace-temps. Et c'est ça qui explique l'attraction gravitationnelle de Albert Einstein, qui est un très grand savant. Et ceci, lolo mën nañu ko utiliser ci alhamdulillah à la hadra de Dieu. Parce que ce qu'il a dit, li mu wax noonu, et alhamdulillah, xam-xam bu rëy la. Waaye nag du xam-xam boo xam ne c'est continuel. Parce que su fekkoon théorie bi nga joxe léegi moom mooy continuer jusqu'à jamais, et alhamdulillah, konoon du ñu folli, mais mbir mi du folli, day niru ne folli la. Waaye mooy li Majzoub bi waxoon rek, am naa bàyyi doyatuma li des ci suuf. Ma ne ko yaay dof. Alhamdulillah, si tu laisses les deux là, tu n'auras plus Cheikh Ibrahim. Parce que Cheikh Ibrahim n'est rien d'autre que l'union de ces deux, l'islam, l'iman. Alors, c'est de la même façon, la connaissance est continue. C'est comme ça c'est comme ça que ça se passe. Maintenant, je dis que les scientifiques, ils travaillent par rapport ou bien par des paramètres. Et qu'en Dieu, il n'y a pas de paramètres. C'est pourquoi leur théorie, à partir de là maintenant où on en réalité par rapport à la hadra, et wax deug yalla fofu amatul paramètre, alquran moko leral kullu shay'in alikun ila wajhu, tout disparaîtra sauf la face de Dieu. Yow mi nga xamne ya don amal paramètre di xelat di émettre des théorèmes, des axiomes d'abord avant des théorèmes. Axiome moy lan moy wax ci ngay wax littérairement, et à partir maintenant ci théorie bobu nga génné ci ben théorème bo xamné alhamdulillah da ngay poser quand même mbir mi scientifiquement lolou moy ces axiomes. Motax may wax né Cheikh Ibrahim li mu wax yépp ay axiomes la. Al-Qur'an c'est kazalika inna Allah khalaqa Adam ala surati. Maintenant nous avons créé Adam à notre image. Tous les mathématiciens xamné l'image, on parle d'image en mathématiques tout simplement. Quand l'ensemble de départ qu'on appelle, alhamdulillah, l'ensemble d'arrivée, l'ensemble de départ qu'on appelle, c'est-à-dire, je veux parler de bijection, c'est-à-dire on parle de bijection si et seulement si chaque élément de l'ensemble de départ est en relation avec un seul élément de l'ensemble d'arrivée et vice-versa. Si je dis que maintenant, nous avons créé l'homme à son image et il y a l'antécédent, il y a l'image, et maintenant, et l'ensemble, c'est-à-dire l'ensemble de départ, et que
qui peut être que la place de Dieu, et l'ensemble d'arrivée qui est l'image, qui peut être que l'individu. Et on ne peut parler d'image que si chaque élément de l'ensemble de départ a une relation avec l'ensemble d'arrivée. Donc tout ce qu'on trouvera dans l'ensemble d'arrivée, ça se verra en Dieu. Mais qu'est-ce qui se passe en réalité? Si on traduit et on pose cet axiome-là, et là on dira qu'il n'y a que Dieu qui est là. On ne peut pas sortir Dieu de la créature. Et alhamdulillah, c'est Dieu qui a créé la créature et c'est Dieu qui fait quand même en la créature. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Et alhamdulillah, il a décrit yow la ñuy jaamu waaye yow la ñuy dimbandekoo pour jaamu. Sooy julli li bay wax mu ne sooy julli an sa ndox bëgg nga laab ndox mi ndoxu yàlla la an sa alquran sooy jàng alquran yàlla la dem na sax ba wax ne an sa pàkk suuf si suufu yàlla la su yàlla dindee lim am ci julli gi et alhamdulillah kon jaam bi nekkatu fa te julli lu am solo la mooy première ponk bi nga xam ne et alhamdulillah mooy fondement l'islam bés penc sax julli la ñuy njëkk a xool su baaxul jëf yi des kenn du ko xool moo tax ku bàyyi julli rek génn nga ci diina bàyyi mu ne bopp moo gën a tuuti ci jëm waaye suy dog ngay dee kon julli mooy bopp ci diina ku la teree julli rek xamal ne sànk na la ñooñ aljanna laaj nañ ñooñ safara alquran indi na ko maa sadakakum fi saxar ils ont répondu alhamdulillah ñu tontu lam nak minal musallina dañoo bañoo ñu julli rek moo ñu indi safara kon ñooñ safara mooy ñi nga xam ne lam nak musallina mooy ñi nga xam ne maa sadakakum fi saxar lam nakun minal musallina dañoo bañoo ñu julli yàlla daf ko fonk julli mooy liy jokk jàmbi ak yàlla lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi ci suuf la ko fekk julli lañ ko rañaane ba ci kaw ba ci boromam kon gis ngeen importance su julli alhamdulillah yàlla nag wax ne inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta nous vous avons prescrit ces prières cette prière à des heures alhamdulillah très bien fixe nous avons fixé ces prières à des heures quand même très très claires alors donc les 5 prières, chaque prière quand même correspond à une heure par rapport à la journée. Donc, et Dieu vous dit aussi dans le Coran, Warko Marakaini, ça veut dire que quand même vous avez pu prier en public. Marakaini, ça veut dire que c'est le public. Et Iyyaka na'budu vous démontre que cela est là, Warko Marakaini, c'est le public. Parce que si c'était toi seul, Baye a dit, tu allais dire Iyyaka na'budu, mais tu as dit Iyyaka na'budu. Donc ça traduit Warko Marakaini. Et le Coran vous dit, Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar. Ça vous empêche les tirs et les mauvaises actions. Jëf yu bon yi ñaawte fi yëpp julli da koy dindi. Moo tax daal ñàkk julli kenn mënu ko def ne ci diina nga nekk ak koo mën a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan julli. C'est lui le référence. C'est lui le référence. Et la référence, le référentiel est de tous les musulmans. Donc moom lim def rek loolu la ñu def. lim def ba mooy doon ko diina daal julli mooy fondement bi. Alors soo commencé julli nag nga ñëw ci alhamdulilah beneen étape. woor weeru koor joxe azaka aj makka alhamdulilah yooyu yëpp benn bu ci nekk am na signification réelle à une réalité et beneen émission incha allah dinañu ñëw pour leeral xeeti ibadat yëpp benn bu ci nekk lan mooy formam waaye lan mooy réalité am incha allah taala ba nit ñi xam ne diina alhamdulilah trésor bu mag la comme bu mag la njëriñ lu mag la yoo xam ne yàlla moo ñu ko andil doy na rek ñu ne yonent bi gën ci lépp lu yàlla bind alhamdulilah jullit la woon bokk ak moom diina doy na te li tax xeet wi gën it ki gën ci xeet wi moo bokk ci diina jooju rek moo bokk ci xeetu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas alhamdulilah li ñu may loon nag taamaruuna bil maarufin wa tanhawna anil munkar digle mbaax tere bon alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne ulamaa'ul ummati kal anbiyaa'ul bani israila ulamaa'ul ummati kal anbiyaa'ul bani israila borom xam-xamu sama xeet ñu ngi tolloog yonent banu israila kon kañ ulamaahu yi warasatun lanbiya hadis boobu mën ngeen ko nangu yéen ñëpp et alhamdulillah donc si nous revenons quand même sur ce qu'on appelle les ondes quand même électromagnétiques et de par leur vibration alhamdulillah que le Coran a soutenu wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi. Dieu nous avait parlé de ça depuis très longtemps dans le Coran mais alhamdulillah les gens quand même qui ne poussent pas dans ce qu'on appelle la science duñu xam en réalité lan lañu Cheikh Ibrahim andil wax nañ également bu njëkk ba doon nañ wax ci li ñuy wax molécule mooy particule bu ndaw buñ jëlee ci matière bi dund te soo ci demee di nga gis propriétés yi ne ci matière bi et alhamdulilah moom am na yu ko composé maanaam am na noyau bi nag lañ fay fekk moom la ñuy tuddee proton nga xam ne charge positive lay doon tout le temps ak électron charge négatif mais de valeur égale par rapport au proton. Électrons yi nombre bu ñu am rek protons yi moom ne des fois c'est-à-dire c'est pourquoi on définit l'atome par rapport au nombre à son nombre de protons là le tableau de Mendeleev ou la table de Mendeleev physiciens yi xam nañ ko alhamdulilah classé na ko ba mu leer et maintenant ce noyau là
moom n'est pas noyau boobu du ay particules élémentaires maanaam c'est pas des particules yoo xam ne mënatoo ko xaajaat parce que quarks mu ngi ci kanam te quarks yooyu particules la yoo xam ne mënoo ko gis pratiquement de charge nulle y a rien jàpp amul benn foo ko mën a laale foo ko pourtant les gens le croient les scientifiques l'ont démontré moo tax fii soo ne damay toog ba gis soog a gëm mais quand même da ngay perdre sa notion bu ñuy wax al mu'min al muttaqin allazina yu'minuna bil ghayb donc deuxième étape bi sax liman mooy ki nga xam ne gëm na lu fàddu te quarks yooyu et alhamdulilah bi nga xamee ne scientifique yi wax nañu ne àdduna mu ngi commencé ci benn tomb boo xam ne benn tomb bu yëngu lool la bu dense tàngaay bu rëy na ci mu mel ni rek ballon booy ëff muy dilaté wu maanaam muy ubbeeku di ubbeeku ba kalaté wu ñu ne bi mu kalaatee nag dafa am particule yu libéré wu di daw à une vitesse boo xam ne comme vitesse su lumière bi la 300 kilomètres seconde maintenant vitesse yooyu ki freiner vitesse yi ralentir ko wala li ko freiner moom la ñuy wax le boson de Higgs ou le champ de Higgs Peter Higgs moom mooy ki nga xam ne alhamdulilah def na liggéey bu mucc ayib et du moom rek il y a également Planck qui a fait un travail extrêmement important jusqu'à ce qu'on appelle le mur de Planck. Quand j'ai lu ça cet article s'est revu j'ai dit que vraiment ce mur daal mooy fi nga ses rek xanaa amatul ginnaaw mais au-delà du mur il y a l'horizon et l'horizon c'est l'infini et l'infini là c'est qui donc tout ça c'est des questions qui doivent se poser. Des questions qui doivent se poser quand même pour gën a mën a pousser quand même seen savoir. Alors maintenant, celui qui a concilié ce qu'on appelle la relativité ou le relativisme et la physique quantique, alhamdulillah, ku ñuy wax Paul Dirac def na ci liggéey bu am solo waaye beneen autrichien bu ñuy wax Paul Dirac c'est un anglais Paul Dirac mais beneen autrichien en 1928 quand même il a fait des travaux importants 1928 jusqu'à 1930, il a sorti cette équation linéaire m carré E carré est égal à m carré c puissance 4 plus p qui n'est rien d'autre que l'impulsion au carré c carré. C est la constante quand même de la lumière, la vitesse de la lumière, cette constante qui est égale à 300 000 km/s. Alors cette équation-là, vraiment c'est extrêmement importante dans la mesure où il a permis, alhamdulillah, de concilier, alhamdulillah, ou de connecter la physique, c'est-à-dire la relativité d'Albert Einstein à la physique quantique. C'est comme ça. Il faut que les gens se poussent, il faut que les gens fassent des recherches, il faut que les gens aillent au-delà de la pensée, au-delà des paramètres. Et c'est ce que Cheikh Ibrahim Niass nous a amené. Et je dis souvent, damay wax toujours ne, alhamdulillah, Mawlana Cheikhul Khayri wax na wax bu rëy, alhamdulillah, Thierno Ibrahima Diallo moo ñuy nettali. Mu ne il faut que jeunesse bi maanaam jeunes yi alhamdulillah am xeetu xam-xam boo xam ne dafa digne quand même de ce monde électronique. Alhamdulillah xam-xam boobu nag n'est rien d'autre que le numérique. Loolu ñëpp xam nañ ko parce que l'analogie c'est la connaissance par quand même juxtaposition. Et alhamdulillah cette connaissance là alhamdulillah mooy lii la mais il faut pousser jusqu'à avoir ces coordonnées réelles. Je dis que Rasul sallallahu alayhi wa sallam on sait qu'il a des dawahir mais ces dawahir-là alhamdulillah c'est des coordonnées réelles alhamdulillah yoo xam ne dina la dimbale nga xam en réalité jaharatan alhamdulillah les contours du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne da ngay janoo bàyyi mu ne ñun janoo rek lañ bëgg et alhamdulillah donc il faut que nit ñi quand même yegg ci xam-xam boo xam ne dinañ mën a participer alhamdulillah dans ce qu'on appelle ce rendez-vous de ce 21e siècle ce rendez-vous du savoir ou bien du donner et du savoir taalibe Baay am nañ ci cër bu rëy. Il faut que nous yittewoo xam-xam, faire des recherches, s'approcher des scientifiques, lire des revues scientifiques et alhamdulillah, xool également la science, les mathématiques et tout. Quelqu'un qui ne connaît que sur le Coran que le laye, il sait bien le lire en arabe avec son tajwid qu'il faut et alhamdulillah est différent de celui qui connaît ce qui est dans le laye, c'est-à-dire l'entendement. Inna fi zalika laayatin li ulil albab. Ñaar ñooñu bokkuñu. Alors léegi nag ki nga xam ne lire rek ak tajwid bu neex la ci xam que les su andee entendement mën nañ am divergence. waaye soo delloo ci mathématique ma indil leen benn exemple suñu ki jàng mat ñu ne ko A carré mooy B carré xamoon na d'avance ce que c'est que les identités remarquables dina xam ne A carré mooy B carré ci troisième élément identité remarquable wala premier élément bi la et que pour mu résoudre ko daf koy factoriser c'est-à-dire A moins B facteur de A plus B. Et là aussi, la commutativité, c'est-à-dire c'est une loi de la multiplication, quand même va agir. C'est-à-dire, un produit de facteurs est nul si et seulement si l'un de ces facteurs est nul. Gis nga A carré mooy B carré fi mu toll mais xale bi nga xam ne mu ngi école primaire soo ko bindale dafa naan A carré mooy B carré loolu rek la ciy lire man nii laa jàppee ñi nga xam ne mokkal ne alquran tajwid bu neex te amuñ maarifa noonu rek la demee donc mbir mënuloo weddi loo xam ne amoo ci xam-xam alquran jàngal na la lool nooy waxee ci loo xam ne alhamdulilah amoo ci benn xam-xam donc jàmm alhamdulilah li muy wax daal alhamdulilah dafay fekk mu
mu am ci xam-xam bu wér wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamun laay boobu alhamdulilah wéral na ko wa ma taqulu ma laysa laka bi ilman boobu it wéral na ko nooy waxee ci loo xam ne wax dëgg yàlla amoo ci benn xam-xam ma shahidna illa bima alimna yàlla looy avancé wu rek day fekk nga am ci xam-xam te la maarifa existe mbir mu wér la Baye c'est le père de tous les arifines et alhamdulillah il a hérité de Rasul sallallahu alayhi wa sallam donc Rasul sallallahu alayhi wa sallam est le père de tous les arifines et Seydina Cheikh est le pourvoyeur et alhamdulillah tout ça est dans les mains de Maulana Cheikh Ibrahim. Cherchons le savoir, aimons Cheikh Ibrahim, travaillons pour Cheikh Ibrahim et travaillons pour nos chouïours. Inch'Allah ta'ala, et on saura que alhamdulillah ce que Baye nous a légué est une très grande chose et on a quand même la place dans les revues scientifiques et il est temps aussi que les arifines s'assoient avec les scientifiques, ceux qui ont la science par expérimentation et là aussi alhamdulillah ils sauront que ces gens-là c'est des grands scientifiques. Cheikh Ibrahim il est le physicien, le plus grand physicien de tous les temps parce que les physiciens ceux qui l'ont parlé du Big Bang avant Big Bang même ils en ont parlé, ceux qui l'ont parlé de l'espace-temps. Et alhamdulillah, Cheikh Ibrahim nous a éclairci parce qu'il nous a donné la réalité de toutes ces théories-là, alors qu'on n'est pas même parti dans les universités pour l'étudier. Donc, alhamdulillah, c'est saint, on ne peut pas le payer. On le laisse avec Dieu, Inch'Allah. Et que Dieu quand même augmente toute sa famille, que Dieu le paye. Alhamdulillah, solidifie. Et alhamdulillah, donne une longue vie au calife de la Faïdou, Cheikh Mohamed Al-Mahi, Ibrahim Niass. Alhamdulillah, à l'imam de la mosquée de Médine. Et alhamdulillah, Cheikh Tijan Ali Sissé, au porte-parole de la Faïda. Et Cheikh Mohamed Al-Mahi Ibrahim, qui fait un travail excellent. Et alhamdulillah, avec, alhamdulillah, le Cheikh Ahmed Boukar Niang. Je l'ai su à travers, alhamdulillah, quartier général avant-hier. Mais j'étais très content. Alhamdulillah, le peu que j'ai en savoir. Moi, j'ai pas quand même un savoir qui peut quand même qualifier un savant. Je dis que s'il y avait le collège de ce groupe-là, alhamdulillah, ou bien leur père, peut-être que je ferais même pas partie. Mais quand même, ce qui est savoir, ce qui est quand même, ce qui est bon, quand même agréable à entendre, et tous les arifines quand même peuvent l'appréhender. Alhamdulillah, c'est un grand savant, que Dieu l'aide, que Dieu l'augmente, que Dieu augmente sa santé. Alhamdulillah, il fait un travail important, surtout par rapport à l'historique et l'histoire quand même, et les voyages de Cheikh Ibrahim. Tout ça, il le fait pour nous tous. Il faut que nous prions pour ces gens-là. Il faut que la faïda encore s'identifie. Il faut que la faïda s'affirme. Il est temps qu'on s'affirme quand même sur l'enderno spirituel ou bien scientifique même. Alhamdulillah de ce monde, qu'on amène quelque chose, qu'on mette sur la table jusqu'à ce que les gens comprennent que la faïda quand même est purement scientifique. Et on avait parlé aussi du langage binaire 0 et 1, qui n'est rien d'autre que le langage divin. Et on avait parlé jusqu'à la nanotechnologie, c'est-à-dire l'infiniment petit. C'est là où on parle de quand même la physique quantique. Et la physique quantique et quand même de l'ordinateur quantique. On avait parlé quitter les bits jusqu'au qubit, comme on l'avait développé ci français. Alhamdulillah moo tax jarul ñu ci yàggaat ci wolof bi. Ñu ngi ñaan yàlla daal mu defal ñu jàmm, def jàmm ci Sénégal. di ndokkeelaat jullit yëpp ci weeru màgg wi alhamdulilah nga xam ne yërmandeñ ci fukk yu njëkk yi njëggalañ ci fukk yi ci topp nga xam ne dugg nañ ci mucc ci safara fukk yu mujj nga xam ne loolu maratib din rek lay tegtal donc weeru màgg la lazi unzila fi alquran ci la yàlla wàcce alquran shahru ramadan lazi unzila fi alquran hudan linnas bayinatin min alhuda wal furqan shahru ramadan lazi unzila fi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda wal furqan alhamdulilah yàlla nag digal ñëpp ñuy wor importance koor bi ci nga koy xamee kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun kon koor daal njëriñ laa ngoog yaatu lool alhamdulilah beneen épisode dinañ dugg ci importance parce que jaamu yàlla bu ne am na yaram waaye am na xol dëgg-dëgg am na ruux aussi alhamdulilah di sant di gërëm le jeune la Seydi Omar di ko ñaanal yàlla di ñaanal yàlla télé bi yàlla yokk ko barkeel leen ñu ngi def liggéey bu mag lii daal mooy indi nañ seen doj ci alhamdulilah immeuble bu mag bi ñu war a tabax ñun ñëpp jàppoo ci muy faydu bi te defaluñ ko dara lu mooy suñ bopp Cheikh Ibrahim daal jox nañu moyens yëpp nit yàlla yi jox nañu la umuwaat c'est-à-dire la base de la maarifa li des nag mooy ñu liggéey te mu dëppoo ak alquran ak sunna alhamdulilah ñu ngi santaat di gërëm suñu sëriñ Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo di ko ñaanal yàlla daay man duñ sonn mukk du ko ñaanal ala kulli haal alhamdulilah ndax nit kat lim nekk ka tax nga nekk loolu kooku war nga ko gërëm bu baax di gërëm encore sëriñam Mawlana Cheikhul Khayri di ko sant di ko ñaanal yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim man ku ma woo ci baay
yéen yéen a wóolu